asalaamaaleykum askanu Thiès maa ngi nuyu ñëpp rawatina suñu mbokku journalistes yi nga xamante ni ñëw nañ tey jii couvrir ci conférence de presse bi nga xamante ni woote naa ko ci format bi nga xam ni format annuel la parce que maa ngi ko tuddee discours sur l'état de la ville de Thiès ngeen ñëw ngir jottali ko askanu Sénégal waaye surtout ngeen jottali ko askanu Thiès ñu may ma wax tuuti ndax contexte bi nga xamante ni ci la conférence de presse bi di amee contexte yëngutu la yu ànd ak fitna ba ñenn ñi ñàkk ci seen bakkan ñenn ñi am ci ay gaañu ñenn ñi nekk ci biir kaso yi famille yi nga xamante ni dañ ci am ay jege ñaale ndax fitna yi nekkoon amoon ci réew mi maa ngi leen di jaal di leen wax si gi leen diggaale di leen ñaanal ñi ci dem suñu boroom xaare leen àjjana xëpp leen yërmande ñi ci am ay gaañu di leen massaw ñi ci nekk ci kaso yi aussi di leen massaw di ñaan en tant que maire jàmm dellu si ci réew mi jàmm ak dal dellu si ci fii ci suñu dëkk Thiès yi ndax jàmm ak dal ci la ñuy tabaxee développement sécurité ak dal ci la ñuy tabaxee développement fu dal sécurité jàmm amul foofa développement mënu fa am kon di ko ñaan ñépp waaye di ñaaxit ñépp ñi nga xamante ni ñoo yor nguur bi ñu góorgóorlu ci état de droit ndax état de droit dina suuxat jàmm dina suuxat dal dina yokk sécurité ndax dina tax ñi yeewoo ci dëkk bi yeewoo ci réew mi xam ni am nañ ay droit yoo xamante ni bokk nañ ci état boo xamante ni lu mënti xew dina leen ko garantir loolu lépp loolu laa bëggoon a ubbee ndax jàmm niñ ko waxee ni ko maam Cheikh Ahmadou Bamba waxee moo gën fii moo gën fa ñu jëm ci ku ko ñàkkee rek di nga ko yëg bu loolu weesoo may waxtaan tey jii ak askanu Thiès ci ni nga xamante ni noonu laa ko diggantewaale woon ak ñoom lii ñu dénk di dëkk bi ñu yor ko ci transparence ci leeral lépp lu ñu war a leeral sans tabou ndax li ñu yor moomuñu ko ñu yor ko ci reddition des comptes maanaam fu liggéey bi toll rek ñu wax ko askanu Thiès lii de def nañ ko lii de am na rëq-rëq lii de am nañ ci yéene waaye ñu def ko ci participation citoyenne maanaam li ñuy doxal naam ñun lañu dénk waaye askanu Thiès di xale yi di mag ñi di ndaw yi di intellectuel yi di communicateur yi ñooñu ñëpp ñu bàyyi ci seeni xel ñi indi seeni participation ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñu yor kon ci liggéey boobu ñu yor fii ci Thiès bi ñuy jël mairie bi di ñëw dafa amoon benn fonds bu fi nekkoon ñu koy tuddee fonds PACASEN nekk fonds bu am doole boo xamante ni day jàppale municipalité yi ndax amuñu doole pour ñu mën a liggéey yenn projet yi ci investissement
moom la maire yu bari yaakaar ngir jóge ci fonctionnement def ay réalisation yu am solo ci investissement yàlla def fonds boobu exercice bi passé ñu perdre ko Thiès ñàkkoon ko ci loo xamante ni ci équipe bi fi nekkoon la aju ndax ay points la yoo xamante ni soo ko amul mën nañu la éliminer lu say points yi gën a bari moo gën bi ñu ñëwee ñu góorgóorlu ci lu ñu mën liggéey ci ak suñu administration liggéey ci ak ARD di ci def ay réunion périodique ba semaine bee ñu génn résultat yooyu génn na cette fois-ci yàlla dimbali ñu ville de Thiès admise waaye non seulement ville de Thiès admis na ren waaye ville de Thiès moo jël premier ci Sénégal yépp lu musul am dans l'histoire de cette ville. PACASEN ñoo jiitu Dakar ñoo jiitu Grand Yoff ñoo jiitu Mbour ñoo jiitu Touba ñoo jiitu ville yi nga xamante ni ñoo doon référence ci PACASEN ci CMO yi ci IDP yi ñu ngi ci 81 points loolu di liggéey bu am solo boo xamante ni maa ngi ciy rendre hommage administration bi nga xamante ni ñoom laa ko bokkal di wane ni lépp moo mën a ne détermination engagement volonté PACASEN boobu ñu gagné ko li tax mu am solo dañ ciy xaalis bu bëri waaw loolu tax mu am solo l'année prochaine dañ ciy xaalis bu bëri mënaguñu leen a wax nii la toll ndax résultat yi rek day doog a génn mais bu génnee ba xaalis boobu ñu xam ñaata la dinañu ñëw wax leen ni la Thiès de dina jot nangam ci xaalis nu mu gën a bari rek moo ñu gënal ñun dinañ leen wax xaalis boobu aussi fan lañ koy dugal ndax avec ñun lépp a transparent dërëm bu ci nekk rek dinañ leen wax fañ koy dugal ca lépp dinañ ko dugal ci li nga xamante ni mooy yéene projet yitte waa Thiès kon daal ngeen xam ni PACASEN bi ñu ñàkkoon daaw nga xam ne lu mu néew daaw ñàkk nañ 350 millions ren jotaat nañ ko non seulement jotaat nañ ko waaye ñoo jiitu ci Sénégal PACASEN bi nag am na commune yu bëri yoo xam xaalis bu bëri lañ ci am nañu ciy am ay milliards sax ñu nit ñu yaakaar ba xam xaalis boobu nan lay toll bu loolu weesoo ci PACASEN boobu am na beneen nouvelle bi nga xamante ni am na maanaam bi ñuy doog a jël municipalité bi di tàmbali liggéey ci sama volonté maanaam lépp luy alalu Thiès lépp di luy propriété communale Thiès moom ko ville de Thiès moom ko mon engagement à ce que loolu ñun jëlaat ko tegaat ko ci loxo ville de Thiès loolu vision la di axe bu am doole ci li nga xamante ni noonu la municipalité bi di def amoon na fi dossier Mikelan ak coow Thiès waayu diffusé wu ci nekk ak sa xalaat ma mën leen koo nangul nag ndax yàlla mënta maye nga jiite ca nit ñi duñu wax seen xalaat waaw ma mën leen ko nangul ku ci nekk sa xalaat ma mën a nangul journalistes yi seeni xalaat commentateurs yi seeni xalaat réseaux sociaux yi seeni xalaat waaye li ci doon suñu xalaat mooy fi Mikelan bi nekkoon ku xam taarixu Thiès ku xam démb Thiès xam nga ni foofu jardin public la woon ma amoon détermination nanguwaat ko ñu dellu ko mu nekk jardin public ndax loolu mooy xolu Thiès dëkk day am espace vert dëkk day am espace de vie dëkk day noyyi waaye duñ tabax lépp privatiser lépp def lépp ay centres commerciaux lépp di jaay ñëpp di jaay déedéet dëkk surtout lu ñuy tuddee ville chaque jour ma wax ko ni ñun Thiès ak suñu orgueil yépp deuxième ville du Sénégal waaye soo ñëwee ba ci maire bi nga xool ni Thiès di doxe xam nga ni fii ville nekku fi wala ville fantôme moo fi nekk ndax ville bu ñu koy wax ay normes la li ci jiitu woon mooy le cadre de vie mooy espace public yi nga xamante ni dañ ko privatiser espace public yi nga xamante ni ay privé dañ fa toog espace public yi nga xamante ni wala muy propriété communale yi nga xam ne ay entreprise dañ fa toog ca la ñuy fay baaxul di exploiter di surexploiter la ville de Thiès mon engagement ma détermination
bi ma leen waxoon ni leen espace yooyu dinañ ko nangu ah coow li bari woon ci torop ah ñu dem ci tribunal ndax it dëkku yoon lañu ne képp koo xamante ni yaakaar nga ni maire yi dafa dal ci sa kaw ca nam ko doxalee baaxul am nga droit nga dem ci yoon loolu ma nangul ko ñëpp ah ñi dem ci cour suprême dëggal ni sama décision bi dafa baax ca tegu na ci yoon tegu na ci charte réew mi tegu na ci loi réew mi violé wu ma benn texte mbir mi delloo nañ ko ville de Thiès tey ji loolu aussi xibaar la boo xamante ni mën naa ko jox waa Thiès ndax coow li bari woon na ci torop mu des beneen xibaar ndax it indi woon na fi coow dafa am benn titre foncier muy TF 6000 12000 mètres carrés nekk fii ci Randoulène titre foncier boobu foofu le cinéma Amitié nekkoon démb ville de Thiès jënd ko ci 2002 xaalis bu takk ñu jënd ko encore une fois de plus maa ngi nuyu di gërëm sama ndijaay suñu tonton Abdoulaye Diop ancien ministre des finances ndax rôle bi mu joué ci Thiès bi muy jënd titre foncier boobu dafa fekkoon mu nekk ministre des finances un grand Thiessois maa ngi nuyu suñu mag le président Idrissa Seck ndax kenn du fakk jëf en tout cas man duma fakk jëf déedéet lu nit defal Thiès lu baax ma xam ko dinaa ko wax Idrissa Seck rôle bi mu ci joué ndax booba fekk na mu nekk directeur de cabinet du président Abdoulaye Wade pour Thiès jot ci titre foncier boobu ndax titre foncier boobu dafa jafe woon pour Thiès jot ci maa ngi nuyu aussi le président Abdoulaye Wade rôle bi mu ci joué j'ai avec moi la lettre du président Abdoulaye Wade bi mu envoyé ministre des finances di ko wax na yombalal procédure bi pour Thiès mën a jënd titre foncier boobu ñu jënd ko Thiès ci suñu xaalis ci suñu ñàkk ah yaakaaroon ci chantier de Thiès yi ay infrastructures yu ñu ci yaakaaroon ba mu tàmbali woon xiiroo ak ŋaayoo politique tax ñu arrêté travaux yooyu bi mu fi amee ci 2010 ay étudiants grèveoon ndax université amoon ay jafe-jafe ah waa université aboon ko ville de Thiès ndax ay jafe-jafe yu ñu amoon ñu abal leen ko ah jamono dox ba ñun ville de Thiès li ñu moom ñu soxla ko bi ma ko laajee université indi woon na fi aussi ay yëngu-yëngu indi woon na fi ay coow lu ne dégg naa ko ci waaye lépp mujj ñëw ci dellu si ci dal foofu ngeen may maa ngi ci gërëm le président de la république Macky Sall xam nga lu tax bi mbir mi amee am na neneen nu mu ci mënoon a taxawee kon jaxasoo aussi day yokk rek ndax ñun jëloon nañ suñuy avocat jëloon nañ pooli avocat waroon na dem ak yoon ci justice bi mu fi ñëwee ci polytechnique grandes écoles mu ni ma jaru ko état la ñépp a ci bokk ca droit moo am solo te document yi ma gis xam naa ni ville de Thiès moo am dëgg dinaa wax monsieur le premier ministre mu jël le dossier en main lépp dellu ci yoon may gërëm aussi la primature le premier ministre Amadou Ba mu convoqué ci ay réunions yu bëri yoo xam ni ñun ville de Thiès université ak état du Sénégal waaye aussi ma gërëm ci le nouveau ministre Abdou Moussa Baldé bi mu ñëwee dafa nekk nit ku dal nekk nit ku nite wut solution wut jàmm wut dal wut nu ñu tabaxee noo xamante ni dinañ mën a delloo waa Thiès wala dinañ delloo ville de Thiès lu ñu am yooyu yépp waxtaan nañ ci benn ñaar primature ba d'accord nañ ci wàllu droit li ci am solo droit mooy état du Sénégal xam na ni une ville de Thiès moom foofu
université xam na ni ville de Thiès moom foofu léegi li ci des ñoom li ñuy ñaan mooy surtout auditorium bi ñaata weer wala ñaata at lañ leen ko mën a abal seen étudiants yi continuer fa mën fa jàng en attendant ñoom ñu tabax auditorium mën a ñibbi ca loolu aussi lu xel war a mën a nangu la ndax auditorium bu toll noonu doo xëy xëy rek tëj ko noonu la fa nekkoon ci auberge des jeunes ñu bëggoon fa def seen rectorat ñoom arrêté nañ travaux yi ku fa jaar xam nga ni fii travaux yi arrêté nañ ko ca ñoom aussi nangu nañ restituer ko ville de Thiès loolu moom amul xaar ici et maintenant donc engagement yi mu ñu amoon donc ñoom dañ koy restituer ville de Thiès maintenant ñu may leen benn at wala ñaari at yoo xamante ni ñoom ci 24 mois ñu tabax am nañu xaalis bi ñu tabax auditorium bu ñu fa tabaxee auditorium fële ci université bu Thiès ñoom ñu mën a ñibbi université mën a delloo ville de Thiès auditorium bi nga xamante ni ci wàllu culture li mu mën a indil Thiès en termes de perspective au plan économique au plan culturel waaye ñu mën a jotaat ci auditorium bi ñu mën a jotaat sur l'intégralité du titre foncier TF 6000 qui fait 12 000 mètres carrés nga xamante ni bu ñu ci toogee ñun waa Thiès ñu waxtaan ci investissement yi fa war a mën a génn mën na financer projet yu bëree bëri donc ci université de Thiès boobu bu ngeen seetloo xam ngeen ni jàmm dellu siwaat na ci dal dellu siwaat na ci waaye aussi ma ciy gërëm waa université ci seeni taxawaay ci xam ni donc responsabilité moo am solo xiira ak ngaaño amul njariñ donc loolu di ci gërëm professeur Ramatoulaye Diagne Mbeng mi fi nekkoon recteur ci tey jii mu dem ma ñaanal ko jàmm ci yeneen i fonction yi nga xamante ni moom la nekk di ñaanal aussi Babacar Ndiaye le nouveau recteur bi nga xamante ni yegsi na di ko ci ñaanal jàmm yàlla may ko ci succès. Beneen dossier muy Sonatel ak CBAO ci espace yi nga xamante ni ñoom dañ ko occupé Sonatel 1000 mètres carrés CBAO 800 mètres carrés di fay ay sarax Thiès sarax laa ko mën a tuddee bu ñu xëyee jël mburu dagg ko jox ko waa Thiès et j'ai dit que ni loolu mënul wéy avec Sonatel on a fait plusieurs réunions la Sonatel a manifesté volonté ñu revoir le contrat je dois être honnête def nañ plusieurs réunions techniques ak Sonatel ñu nekk dans les dispositions ci suñu dernière réunion bi ñu mujj am ak ñoom ñu def leen une proposition nous au niveau de la ville de Thiès de 100 millions par année la ville de Thiès a fait à la Sonatel sur les 1000 mètres carrés que la Sonatel occupe ñu def leen une proposition de 100 millions par année 100 millions par année Sonatel laaj ñu ni ñun est-ce que ñun proposition boobu ñun mën nañ koo bind au lieu mu bañ a am ci wax ñun ñu bind ko ci kayit signé ko en tant que maire ñu adressé ko seen direction générale ma ni leen waaw loolu mën nañu ko jël proposition ni Sonatel 1000 mètres carrés yi nga xamante ne occupé na ko ci digg Thiès ak compte tenu position stratégique bi Thiès am ak investissement yi ñu fa defoon depuis 2002 amortir nañ ko nous leur demandons ñu contribuer ci économie Thiès 100 millions par année ñu bind leen ko bi ñu ko leen ko bindee waxoon nañ ñu dinañ ñu répondre depuis 3-4 jours donc réponse boobu ba léegi ñu ngi koy xaar à ce jour donc jotaguñu réponse Sonatel donc foofu laa ci mën a toll ci dossier boobu ci négociation yi nga xamante ni am nañ ko ak Sonatel bu baax a baax contrairement à CBAO moom mauvaise foi ak mauvaise volonté ci côté boobu ñoom ci la ñu nekk loolu aussi jaadu na en tout cas volonté bi Sonatel wane ci renégociation yi fekku ci waa CBAO loolu jaadu na askanu Thiès xam ko waaye xamal naa leen waa CBAO que ni ñoom nañuy wax bu fekkee dañoo bëgg a des ci site bi ñu wax bu fekkee dañoo bëgg a jóg ñu wax
su fekkee am nañu yéene aussi ñu waxtaanaat ñu wax mais nañu wax de manière très claire que ñoom duñu renégocier bu fekkee loolu mooy seen option bu fekkee dañoo bëgg a renégocier nañu wax de manière claire dañoo bëgg a renégocier bu fekkee dañoo bëgg a jóg nañu wax mais fokk ñu wax nag bu ñu ci wax nag ñoom dinañ am réponse bu fekkee dañuy toog te duñu renégocier dinañu am seen réponse te man maa leen wax ni bu boobaa dinañ am seen réponse bu fekkee CBAO daf ni dafa bëgg a toog te du renégocier contrat bu fekkee loolu mooy option la CBAO aura sa réponse et elle sera très bien servie. Je m'adresse bien à la CBAO ndax ci dossier yi ñu am yépp CBAO moo ci gën a def mauvaise volonté loolu jaadu na ñu xam waaye nag la balle est dans leur camp ñaar rek moo mën a am tànk moom day bank baa mu tàlli dañ koy bank baa ñu tàllal mu am fi beneen dossier bu ñuy tuddee Kajoor Glace dossier Kajoor Glace dossier bu yomb la torop bi ñuy yëkkati Mikelaan ñu bari sax reproché nañ ma lu tax ñu yëkkati Mikelaan bàyyi fi Kajoor Glace waa Mikelaan bi ñuy yóbbu ci yoon seen avocat yi dañuy 2 poids 2 mesures lan moo tax ñu bàyyi fi Mikelaan mel ñu bàyyi fi Kajoor Glace mel ni dañu singale Mikelaan bi ñu ñëwee recevoir na aussi ki nga xamante ni moo jiitee Kajoor Glace ma ni ko contrairement à l'autre yi nga xamante ni contrat am li ci des bëri na ci contrat am bëri na ay rëq-rëq dinañu la bàyyi nga continuer sa activité waaye na la leer ni bu contrat bi jeexee duma ko renouveler ñu wax ko mu nangul parce que booba ñoom yaakaaroon nañ ni man dama bëggoon a comme ni ma arrêté Mikelaan bi arrêté ko man leen non dinaa leen bàyyi ngeen continuer seen activité ba mois de juin 2023 bu ñu fa yeggee naam li ngeen di fay baaxul parce que 1018 mètres carrés 1018 mètres carrés nga occupé ko di fay 150 000 francs ci première année bi 175 000 par mois 150 000 francs mais loolu problème la waaye du problème it ndax ku fekkee da nga yem ci 150 000 lay fay 175 000 dafa mel ni donc naan yokkal ma bàyyi la fi day nuru chantage de loolu alors que c'est un problème de fond qui se pose ici. Le problème de fond qui se pose ici mooy ville de Thiès dafa am yéene récupérer espace public yi mu moomal boppam c'est ça qui fait et contre ñu projet Kajoor Glace déedéet kenn waxul ni Kajoor Glace baaxul contre ñu promoteuru Kajoor Glace jotewuñ dara defuñu mais dafa fekk ni espace yi nga xamante ni ñépp ñoo ko bokk ñu war ko aménager oui on me dit que ni diw bi mu fi ñëw dara nekku fi woon soit d'accord mais la ville de Thiès est de retour ak mbooye fi nekkoon ab àll la woon nit ñi di fi saw fii yëpp lëndëm këriis c'est vrai la ville de Thiès est de retour la grande ville de Thiès est de retour et c'est une ville ambitieuse ku sa ambition nag yam ci Kajoor Glace ñun ci la ñu dépendre nangul naa leen ko waaye ñun suñu ambition yamul ci loolu te yàlla ñu yàlla may dund ak wér di ngeen gis
fu sa ambition yam ci loolu ma nangul la ko xam ni sa ambition moo fa yam sa gis-gis moo fa yam ma nangul la ko ñi ci am xalaat it ma nangul leen seeni xalaat amuma ci benn problème ñu nangul leen seeni xalaat waaye promoteur bi wax nañ ko ouverture bu ville de Thiès am pour accompagner ko ñu implanter ko faneen wax nañ ko ouverture de ville de Thiès am contrat bi jeex na ñu accompagner ko ba tabaski gi jeex ndax nee na dafa am marchandise yoo xam ni foog mu écoulé ko wax nañ ko ci dal ouverture bu ñu am ngir mu ñëw ñu waxtaan waaye may wax de manière claire je ne renouvellerai pas ce contrat ça doit être clair incha allah loolu laa ci bëggoon a wax pression ay live saaga marche sitting ça ne changera rien je ne renouvellerai pas ce contrat incha allah ñun ku ñuy wër ñu ci intérêt Thiès ci intérêt ville de Thiès yàlla xam na ni wees nañ di yàq liggéeyu jàmbur ci suñu coobara bakkan yàlla nañ ci yàlla sutural dawloo ñu ko yàlla nañu yàlla musal ci yàq liggéeyu jàmbur ci coobare ci tey ndax man maay maire déedéet waaye lii ñu Thiès dénk di mairie wutuñu ci alal wutuñu ci ay kër yu rafet wutuñu ci ay oto yu ñuy dawal lenn rek lañ ci wut mooy am ci ngërëmu waa Thiès kese liñ ci wut niñ ko ci mën a amee nag mooy fexe jamono bu ne lépp luy intérêt Thiès te ñu identifier que wala lépp projet boo xam nañ ko muy intérêt Thiès lu coow bari lu xoqtal bari lu menace bari c'est peine perdue je vous le dis de la manière la plus claire ñaar moo mën a am on est engagé ci projet pour liggéeyal waa Thiès buñ demee ba xam ni ñun suñu action amalatul njariñ liñ bëgg pour Thiès changer mënuñu koo def dañ ko fi bàyyi ñu ko liggéey bi dellu université dem jàngale ji ñun yaakaaruñu mairie pour dund changement nag du yomb transformation du yomb ndax am na lu nit ñi tàmboon liggéey lañu gëm man duma maire buy battre aw ma lu ma battre duma maire buy maye xaalis aw ma ko je dois être clair diggaale wu ma ak waa Thiès battre ak puuka réew nii laa mel booy génn mbooloo topp la li ma diggaale ak waa Thiès mooy liggéey ca fas yéene naa leen liggéeyal ba nga xam ne liggéeyal naa leen loolu la ñu séq ci travaux yooyu bi ñuy ñëw fekk nañ fi dëkk bu lëndëm artère principale waxoon naa ko waxati ñu terminer première phase éclairage public boobu tey jii am na amélioration bu mat bu ci am ci éclairage public gis ngeen artère principale yi muy avenue Caen di avenue Léopold Senghor di Aynina Fall di Ousmane Ngom di Jean Collin di docteur Dieye di marché central di Serigne Saliou Touré Serigne Mourtada Mbacké di Thierno Oumar Foutiyou Tall ak ay quartier yoo xamante ni surtout balaa B2 gis ngeen éclairage après première phase boobu jeex di promenade bi aussi gis ngeen tey jii ñu war a engager deuxième phase boobu ci première phase bi defoon nañ ci 65 millions mooy travaux yi ngeen gis ci éclairage def nañ ci 65 millions 50 millions yi mooy liñ ci jënd ci ay lampes yeneen 14 millions yi mooy travaux yi nga xamante ne mu doon 64 millions de manière plus précise ci deuxième phase bi ñu war a tàmbali ci mois de juillet bi deuxième phase bi ñu ngi ci 175 millions d'investissement ci éclairage public
suñu yéene mooy ville bi génn ci artères yi wala marché yi. Nous voulons éclairer tous les quartiers de Thiès, les quartiers périphériques quartiers yi nekk ci périphérie bi yaakaar ñoom bokkuñu Thiès quartiers yooyu nekk ci lëndëm quartiers yooyu la ñu bëgg a éclairer ci deuxième phase bi chaque année au minimum à partir de désormais on mettra au minimum 200 millions ci éclairage public ndax couverture universelle fexe quartier yépp am éclairage quartier yépp leer ndax loolu dafa bokk ci sécurité day tax ay nit ñi mën a génn kon deuxième phase de éclairage public boobu lancé nañ ko et ak marché bi ci d'ici fin de juillet bi yaakaar nañ ni travaux yi dina mën a commencer bu matériel bi ñëwee en tout cas suñu équipe technique yi dinañu liggéey ak les communes dinañu liggéey ak les délégués de quartier dinañu liggéey ak quartier yépp demande yi nag bëri na trop ku ci nekk sa quartier nga gis waaye nag Ndar xëy sotti waaye ku amul ren it déwénee yaakaar naa ne di nga am ci programme parce que suñu yéene mooy quartier yépp éclairage public ñëw bu loolu weesoo aussi gis ngeen pavage bi reprendre na coow li aussi bari woon na ci dossier pavage boobu waaye mu ànd ak projet bu mag bu ñu am ci projet réhabilitation de la promenade des Thiessois jardin Mikelan bi jardin bi fi nekkoon dañ koy indiwaat dinañ ko defaraat dina rafet dina yànj dina leer dina am sécurité ba ku dëkk Thiès doo ñee kenn ku dëkk ci benn ville ci Afrique parce que fi Mikelan nekk moo lu mooy xolu Thiès dinañ ko defaraat jet d'eau bu fa nekkoon dina ñëwaat am na ay xalaat yu bëree bëri yuñ ci am waaye duñ yem foofu de dinañ am ay projet yoo xamante ni prolongement promenade bi ba ci agora bi yooyu yëpp dinañ ko reprendre dinañ amaat salle de cinéma au niveau de Thiès projet yooyu yëpp dëxañ nañ ko dinañ am benn fora bu mag benn forum bu mag a mag boo xamante ne bu ñu tabaskee ba pare dinañ ci ànd ñun EPT école polytechnique benn cabinet architecte ak woo ci ndawu Thiès yëpp ñu présenté leen ci ñu waxtaan ci parce que dina baax aussi ñu ciy déglu askanu Thiès ci projet yi nga xamante ni yëpp dañ ko ci bëgg a réaliser ci zone boobu yëpp ci bokk ak benn espace des enfants bu mag bu yànj yooyu yëpp ay projet la yoo xamante ni dinañ ko présenter boo xamante ni ku dëkk Thiès ci boppam dootul ñee benn nit ku dëkk ci beneen ville ca yooyu dinañu ko réaliser am nañu vision bi am nañu volonté bi pakaseen bi di ñëw ak liñ ciy am ci xaalis ak yenn négociation yi nga xamante ni ñu ngi koy def ak ay grandes entreprises yoo xam ne ñu ngi waxtaan ak ñoom incha allah on aura les moyens de financer ces projets là. ci wàllu formation ak mi ñu génn def nañ 120 millions ci formation ndaw 550 xale yoo xamante ni ville de Thiès wutal na leen ay bourses pour ñuy jàng 550 xale ci 23 établissements yoo xam ne signé nañ ak ñoom ay convention 120 millions lu bokkut ak subvention yi nga xamante ni les amicales des étudiants yi nekk ci université yi dañ koy jot muy amicale des étudiants thiessois yi nekk Dakar yi nekk Bambey yi nekk Ziguinchor yi nekk Thiès 120 millions waaye suñu yéene wees na lool l'année prochaine ci budget bi ñu jëm ambition bi ñu am mooy doubler enveloppe bi ñu def ci njàng xale yooyu doubler ko et bu yàggul bi ma mujjee voyager maa ngi dajee ak le directeur des bourses bi nga xamante ni moo jiite direction des bourses demoon mission Paris ma koy xalaat ni ko de ni ville de Dakar di joxe ay doomu Dakar ñuy dem France wala bitim réew ay bourses ñuy jàng ñun de Thiès am nañu ambition jox doomu Thiès bourse mu dem jàngi France wala États-Unis mën a ñibbisiwaat jariñ Thiès ñi ciy waxtaan ñuy xool ay créneaux yu ñu mën a jaar ba fii ci at yi di ñëw Thiès mën a jox ay doomu Thiès bourse ñu mën a dem jàngi ñu ciy waxtaan loolu aussi ci suñu yéene la ci wàllu santé faju dafa jafe gis ngeen ko boo nekkee maire jamono bu ne da ngay gis nit ñëw monsieur le maire ordonnance monsieur le maire analyse rajo surtout ñu néew doole surtout jigéen ñi nga xamante ni ñoo nekk ci quartier périphérique ñi war ci tabax ay
réponse institutionnelle ndax poste mënut a faj ñi feebar ñëpp ci dëkk tey jii ñu ci liggéey ak couverture maladie universelle ba ville de Thiès am subvention bu mu teg ci table boo xamante ni lu mu néew 5000 familles dinañ leen inscrire ci première année bi et l'argent est disponible projet yi ma leen di wax c'est de l'argent disponible boo xamante ni voté nañ ko dugal nañ ko ci budget donc au plan technique rek moo des ak donc CMU bi commencé nañ mutuelle de santé boobu commencé nañ ci liggéey def nañ ci ay réunions yu bëree bëri mais programme bi dina commencé ren boo xamante ni su mat 5000 familles dinañ leen dugal ci ca am na ñu yéene l'année prochaine ñu def le double parce que il faut ñu jàppale nit ñi ñu mën a faju ci jigéen ñi aussi ñu nekk ci ay jafe-jafe ci wàllu ndóol ci yu baree bari ñu bëgg a jàppale jigéen ñi ci autonomisation économique maanaam ci ñu gën a parce que dañuy am ay projet yu bari jigéen ñi mais duñu am ay moyens yu ñu ko financé ci souvent am na ci ñoo xam li ñuy laaj bariwul am na koo xamante ni bu amoon 25000 francs financé projet am na koo xam bu amoon 50000 financé projet am na koo xamante ni bu amoon 100000 financé projet am aujourd'hui nous avons un mécanisme qui nous permet de lever 200 millions de francs 200 millions yoo xamante ni dañ ko jagleel financement des femmes des regroupements femmes mais financement bi du nekk individuel ay regroupement la on mettra un mécanisme jàppale jigéen ñi formaliser leen organiser leen wutal leen ay papiers ñu jox leen financement bi te financement bi du bokk ak yi ngeen di dégg yoo xamante da ngay dem bu ñu la naan 100000 nga boo dikkee boo amee 100000 yi 60 dañuy jël 30000 yi dugal ko ci mbirum papier yi déedéet ku ci nekk li nga war a am bu dee 100000 francs di nga jox sa 100000 francs donc projet bu am solo la altine bii di ñëw ci ngoon war naa ci am benn réunion de partage ak les femmes leaders de Thiès projet bi du projet politique politicien bu ko jigéen ñi jàppee projet politique politicien dinañ yàq projet seen projet la ndax li tax projet bi am solo première phase bi suñ ko réussiree parce que li tax may wax loolu mais Sénégal bu ab maire wala benn politique yore benn projet dañ na yaakaar nga dinañu fayee moom day politique maire day politique ñi mu wu ñoo fayee déedéet bu leen xalaatee noonu seen projet la li tax projet bi am solo bu projet bi réussiree fii ak l'année prochaine mën ngeen a lever 2 milliards 3 milliards ci Thiès ngeen financer seeni activité te boobaa dootu leen namm dara boobaa jigéen ñi dootu leen nammati dara loolu moo tax projet bi am solo ndax mécanisme yi ñu war a jaar pour que ngeen am 2 milliards 3 milliards ñun xam nañ ko mais première phase bi dañu bëgg def ndànk ba nit ñi gën a xam projet bi ba gën ko miin ba lépp gën a dëgër bu ko defee nag année bu ci topp rek ñu yokk ci jigéen ñi loolu aussi ay projet la yoo xamante ni ñu ngi ciy liggéey. beneen projet bi mooy les Jakarta ñoom dañoo bokk ci dëkk bi di une force réelle di indi lu bëree bëri ci dëkk bi mais kenn boolewu leen ci dara plus de 3000 xale yor ay moto nekk ci dëkk bi di dugal ay dépenses ci dëkk bi di yor ay kër ci dëkk bi di boot njaboot ci dëkk bi di tedd yaakaaruñu kenn seen moto lañ yaakaar conditions yu jafe ba pare di dimbali ay nit ñu am ay projet yoo xamante ñu ngi ciy liggéey bu yu sëri pour ñu organiser leen ñu jàppale leen ñu am assurance vie ay assurance vie ñu fexe ñu am ay casque ñu am ay gilet ñu identifier leen ci dëkk bi bu ñuy dox ñu xam leen ni ki couleur taxi yi am taxi kuy dawal Jakarta aussi ñu am ay gilet yoo xam dañ koy sol ñu xam leen ñu identifier leen donc loolu defaraat seen garage yi ville de Thiès am na ci projet bu solide dëgër ak un partenaire bu solide dëgër yoo xamante ni am nañ plusieurs réunions avec les motos Jakarta fan yi di ñëw dinañu gën a avancer ak ñoom mais am na xaalis boo xamante ni pare nañ dugal ko ci am na partenaire boo xamante ni pare na aussi ñu jàpp ci moto Jakarta yooyu conducteur am beneen projet bu mag ñu mooy Thiès xam ngeen ko xam Thiès xam démb les feux tricolores bi ñuy expérimenté Sénégal feux tricolores yu ci bëri Thiès lañ ko tàmbale woon mais gis ngeen circulation bi Thiès ni mu mel léegi anarchie bi ci am tableau de signalisation amatul dara amatul
ñun ñu am yéene indiwaat les feux tricolores au niveau de la ville de Thiès liggéey nañ ci projet yooyu ak partenaires yoo xam def nañ ci ay propositions waaye aussi ma def option ma ni EPT ginnaaw école polytechnique bu Thiès ñu ngi biir Thiès ci ay boroomi xam-xam ay ingénieurs liggéey ci projet yu ne ñoom ñu am ay laboratoires yoo xamante ne mën nañoo liggéey ci loolu pourquoi pas au lieu ñuy jël xaalis bi di ko jox benn ku nekk extérieur wala benn entreprise EPT ñu dem waxtaan ak ñoom ñun li ñu mën a mobiliser pour que projet boobu mooy des feux tricolores yi ñëw EPT école polytechnique bu Thiès daal ñi ciy jàppale ndax école polytechnique bu Thiès di créer di tabax ay ingénieurs di former ingénieurs ñu ngi biir Thiès ba donc am nañ ci waxtaan yu ñu ci tàmbali ak ñoom lundi prochain à 10h la ville de Thiès am na une visite officielle bi nga xamante ni le maire accompagné de ses adjoints au maire et de son administration dañuy dem EPT pour que projet boobu ñu mën ci avancer bu baax ba Thiès mën a amaat ay feux tricolores comme les grandes villes parce que nous sommes une grande ville. loolu aussi bokk na ci projet yi nga xamante ni donc avancé nañ ci bu baax a baax et ci yenn ci projet yu bëri yi nga xamante ni ville de Thiès am na ko moom laa ci bëggoon a waxtaan ak yéen ginnaaw bi nga xamante ni maa ngi woowaat di ñaanaat doomu Thiès yëpp yi nekk ci biir réew mi yi nekk bitim réew ngeen ñëw jàpp ci liggéey bi ngeen ñëw jàppale ñu ci liggéey bi ci seeni ñaan ci seeni xalaat ci seeni jàppale ndax Thiès moo toll noonu moomuñu dëkk bi waaye am nañ yéene nekk Baye Fallou waa Thiès moomuñu dëkk bi waaye am nañu yéene nekk surga waa Thiès moomuñu dëkk bi waaye am nañu yéene nekk al toppe waa Thiès buñ ci dee dégg ay saaga ñu nangu ko ci buñ ci dee dégg ay xas ñu nangu ko ci ndax li Thiès def ci ñun mënuñu ko koo fay liñ ko mën a faye mooy mel ni taalibe bu topp sëriñam di ca wut ngërëm mel ni Baay Faal bu laxasaayu topp ab sëriñam di ca wut ngërëm kon ñun nekk nañu Baay Faalu waa Thiès asalaamaaleykum wa rahmatullah